انا بيتي اجل عاجلا بالمشي مع مجن حتى اقيم لدين الله اكان يسر جواني طوبا وحميني وقني اثر وتريب لي مثل ما كان على كالسماء وادي وهو بها مشاركين اجيب مسلم لي من حال نادي وهو دي وطمان صحابي ابو سلمان سوسو سيني مودو خمنا نام نابو كريك مقاوة اجيني نيو كريك السلاة بي دي راجبو ام سلو سيني سيني توار دفو دوغو ونان توار بي دوغو مدلق ولا سيني ديگنتي amna ko bind ci mom téré bo xane ko xane mourid la war yalla on ko tuddu tudde téré bo bind ci mom musa bi sallam bobé lam bind ci mom mu juuna lol ak ni mako xay man xamna la mo xane ci tuwab yi la nek nak xamna loy tax bokk tak ñene fi ci suñu biir bokk mana seigne touba mom da ton telefon so demay ci mañ mo ba passe ben mañ mo baye bi xamne mi ngi fi ci kagu bi kagu seigne mamba gidi touba dafa wax ne hikmatun baligha min ami ci seigne ila ami ci wum ses ene hikma bu jotal ngi ni bo xamanteni digënté ci seigne bo wum ses 1,43 daraje yi bëggu daraje yi nubur kashira ak wilaya kubra seen daraje yi bëggu mune ende mom xalati ada illahi ta'ala ci ba moy jaxasok non yalla yi naga deggu naga deglu waxin we ko taw yi non yalla njabbe waawu luma ko tobi neena li ci ko waxante tek mom nga xamne bo dem ci ibn abi hatimi ali blay deug kangam ba deug day dem ba ag ci ufuq yati bi sallallahu alayhi wasallam nam don jotté wahyu ga ana ay ban fofal la koy digi mom lolu seen waxen la ko ci bokku ko ci bokku lu ko ci wasam kul bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka neen lolu ko ci ko wax ne ko kat lañ waxon sangam ba rek ne ko kat ñi gaay yi ñi lay fexel ci makka ngir ñu pini la mbañu pagagal la mbañu genn la yett yoyu xane yett yoyu ci toa bi arsif ni wax gaay wax ñi joxol arsif ni neñu lool la ci toa bi ñamit doon xaar yett yoyu mu du mu jigal ñu joyal bu mu jiba kon sallallahu alayhi wasallam nonu ko ay bi doon waxen kon lu nak nonom la سيرا امر خديم دي امر نبي وما حلقا باني داجي جيوال نينا نينا لا لا تشو وقان تك موم دينغ باني باني جيوال ديكو كو ياكامتي مو ني دافا امو كونديغال كوكون دافا ملني لا بروم وقت موم موي جاي اوريجينا مو اذا لقيتم الذين كفروا صحفا فلا تولوهم الادبار نينا كات سون بام وقت كو موم تيالام ييو موم نيكو بوغين داجي ييفر يي ni am mbolo kurel bu reuy rek way bu len ci won gannaaw neena wa mahal dukhuli safina nakil bar ba muy duggu ca gal jeri ga telu wakon neena boba ñang ko sun bo ma nga waxante mom ci nam yoy ak mom yaay ko la dina am ila laqitum fi'atan fasbitu wa dhkurullaha kaseera neena sun bo ne ko yeen way gam yi su ngeen dajé ben kuyel na ngeen sax deugur na ngeen tuddu yalla nak lu bari muné wa mahalul bahri ila samani hijin ila qalila samani hijin jëjë ñu nak musa lol ñu rak si ta musa lol benen di am jangate day doon neena gi gep bam jeex xam juroom ñetti at yu manki tu ci la ñaan son bo
yalla yeeg mom yeeg ko dina mu qatilu ladina yalunukum min kufar yeen way gam ni ngeen xex ak ñi nga xamne ñoo leen ming ci jeefari kon kon te waxona na ne may xex ak ñom ci khalima ak du ko ak ñom wa mahal qudum yaana bam ñibise wa la waxante mom ci la ci cel dayo mom wa in tawdu naud wa naud mudna seññ Musa ga mang koy worofal nan su gene defé na gene defon no defati na gene defon su gene deful tun defati su gene waxé na gene waxon nu waxati la gene waxon su gene waxu tun waxati non lolou ko kon filinako ko mahalu dalil manan dalul mana nak señ bi ne sumbam waxante ak mom ci la yeek mom bani tattaz min fi nahtazalukum lam yughatilukum wal khawi ilaykum assalam mune buñ len sore beddikulen yeefri beddikulen len xexu ñok yeen ñu sandi len bo mu jam mune ay ba bu ci dess sumbam waxante ak mom ci la yeek mom wañ jaraxu salmi fajina khalaha wa tawakkal ala allah neena mena sa buñ jenge jëm ci jamm ñom yefari fajina khalaha ko ko ne won naka jenge jëm ci jamm ja waye nak tawakkal ala allah naka lu kilu ci sa borom ndax ñom ginaaw seen yef wër seen dal kon mom mu tewir ndax ko ko wedd yalla mom su dal mu na tudu wër ko wedd seen ci na mo ali satou salam mëna tudu am ak ndar lay ci dara ndar lay deug moy kam yalla gwen di lo ci tek ko ja sey bi ne wa mahallu ganar ba nekke ganar nak la sun ba waxante ak mom cala ak jim mom ju sel ja la hujata baynana wa baynakum ya'mali wa lakum ya'malukum antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun ne kat sun ba la waxante ak mom cala yeug mom mone la hujata baynana wa baynakum aw lay amu sun gede nak yeen bokku ñu jité kon jaxna li amali man amna sama jif moy islam la yula jifé wala kuma amalukum yeen ngeen ngay jif ci kifar antum bari un mimma amal man kat limay jif luma bax bax suñu biñ ci duñ ci am dara ona bari un ma tamul lu ngeen bon jif bo legge duñ ci am dara moy nak ko mahallu jolof baba dikene nak jolof cien jolof fuma staqamu lakum fastaqimu lahum alquran len gi neela waxante mom ci la yeeg mom moone luñu nango juk luñu nango mingo jammo yeen ne gen ko mingo lolo xamantene ab yeeng yu amu dal amna mone wa mahallu jiraf nak ila bukhatul mubarak la bañu jogu jiraf nak jëm yarem sun borom waxante te na fa mom telam yeyo na sallahu an yaj'ala bainakum wa bain allatheena aaytum minhum mawadda neena ko man na am day lol waxin la ci arab man na am day sun borom def sen digante ak digante ñi nga xamne dañu gën nan nono won ak ci fel lola yakarna bo beedi be yelal nako da mo masiri ila njurbe la dalasin kay day sakku nañ ci man bo ma jojolof yobbu ma njurbel yobbal bo du lol moy toucherel wa njurbel du njurbel de njurbel la dalasin ci atum jinni ak niti temer ak fanwer neena la wayino sirra ma fi siri maramo bu xamone deug bu jekal won secret ba tax ki xamne momay yobbu bu ndjerem ko neena duñ ko sakko tax fasiru mautun neena dox bu ma jëm ndjerem seen diara seen de pay daam seen gogol am senegal li daam fasiru mautun ala man nasahu ni jëru xëc ak man wa asan lor lay don ci ñoom nak sama jumba dana lak sen lepp wakana ribin ibra'un wa kiram ñana man nak
sun borom defa ma ca ak dess ma sax fi faw dudu do fi tuwe ak teranga ju sax tak lolou kon suko tobi xamone duñ mu yobbu ci faw kon xamé tobi du yobbu sen lapp ya waxone sun tobi ngi ko ci fi teen julaf mu profet ak gay da na soppeli ku mala waxen la foko ni ngay yobbu ndjereem ci tax ya doga ye di di sopp goor ñi di sopp jigeen ñi dal ni ñi ñu mën ruñ ci ñom dara waye bu defal lo señ bi lam bëggoon ci te gay deug bu ko am mu na ko yusuf bi dal ne wa ma lol bu xawtal mubaraka bo ma di keen na ndjereem jobel goge ndjereem lu ko mag ñi da wax der yi mo duma dag lepp ta xamna kon waye nak señ bi ma ko tuddi mo al buqatul mubaraka waxon gaay ni sant li yalla bu ko yalla binde batay yene fi jekk jaam mu yalla lakum dinukum ci wali din yalla la wasuno ci waxante da moy ini yi dar ak to bi seen digeenta jeexna ndax mom atay bi di rek la moy kat ñoom yeen seen ci diine ñoom to bi seen diine yow nak sa diine jeexna mune suma waqta ak momit ne ko waxal gaay neen fakhuru shadu bi anna muslimun waxal to bi ni len sede len ne man abdulillah mon ejul bi anna muslimun mon de ejul lolu kon leer na nañ la nga xamne mom lañ cey toftal moy kat lolu yi nga xamantene 1418 bi balax ci an dikke ndiarim fassene ci señ bi ne ko kat toa bi di degol neena buñ bokke ci di guerre bi dañ may indépendance señ bi ne ko demal ca waxtano ya wax ak ñom waxtano ya moy conseil privé bi moy señ bi ko ci technique bi moy mam cherno ibrahim cheikh mohammed mustafa mam cheikh ante señ bak ki buso ñent ñoñu ñoy waxtano ya señ falma dior mo señ bak ba dem 1907 la ñu ci señ touba mu sa sa tu mbole ko ci mosuwa ginaaw bi ci mosuwa bu le ko ci mbakh madina mo ne tene señ fa lo ko ko wax lolu ci mbirum jumaaje ne ko waxtando ya juma jereem ji ba ko señ bi di naal ne ko waxtando ye lim ko nonu dal ne ko man nak bukuma ci won ne ko mam cherno mako ne ke li waaw kon le waxtando ye ñoo ñoo ko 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 ci privé bañ demé ñu wax ak ñom ndax salam mo waxon gaay antum adra bi umuri duriyakum lolo yi mbi wadina la ba gaay waxtane ba deppok christian ñu dik wax ko ne ko ndé depp nañ ci nangam señ bi dal leen di ci woyal lola ba ndajale ñu wara dem señ bi julé leen xamne nga xamne wax ñene de tej bi deere na dajale ba ba dajale bañ ki señ bi julé leen melni kuy julém ñew waxane ku ci dem mana seram ala na sawara ku dikit muy ak ma yalla nga xamne ne kon lola amna ja li tax nga xamne señ bi kon joxewu ci ndigal moy amna ja señ sambe su sa mam jo xamne moy wajuru ma fa sambe mi fi mujj ci ci ba saqi amna do nga bo xamne ma fa sambe xamna tour wa sawra sante ba ko tuwa bi waxe ne ko dañu bëgg jël do nga bobu yobbu dañe di mom do nga ko joxe ba sax def nañ ko fi residence surveillé ci tawon ma fa samba neena ma lolu il faut bu ñuy tuddi toro lu bor ci tawon def nañ ko ba mel ko bobu seen seen dang fi mu ne mom waaw kon moy kon seen bi diglé won kon kangamam yoy kon duñ ci ñak kand di ko do am mom magi bobu ci kër gi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.